am na bés Seydina Omar ibnul Xattaab am ñi mu àndaloon ci saxaaba yi Ikrimata nag mi ngi ci woon ñu romb benn waajoo xam ne mu ngi feebaru ngaana boole ci bët yaa ngi muuru du gis waaye tam mu ngi muuma mënta wax feebar bi metti lool naka ñu rombe waaj rek Seydina Omar daali taxaw ni saxaaba yi mu àndaloon hal tarawna fi haza min ni'amillahi shay'an mu ne ndax waa ji am na loo leen gis ci moom ci xéewalu yàlla yi qaalu laa ñu ne déedéet ñun kay gisuñ ci moom dara kii kay moom amul benn xéwal bu ko dal ndax feebar bi dal ko metti na lool Seydina Omar ni leen bala alaa tarawna yabuulu fala yu'tasar wala yaltawi yaxruju bihi bawluhu saxlan fa haadihi nicmatun min allah Seydina Omar ne leen xanaa gisoo leen bu bëggee tuur ndox dina tuur ndox normal tuur ndox bi amul benn metit bu muy def ci moom dina génn ci moom normal du def benn jeexintal ci moom te loolu rek doy na sant yàlla ndax am na koo xam ne bu bëggee tuur ndox coono ya muy àndal wala metit ya muy àndal foo ko natt weesu na ko allahu akbar mbokk li ngay jànge ci histoire bi mooy nit lim war a sante yàlla bari na lool moo tax ngay faral dégg ñu ne la bari na koo xam ne mu ngi tëdd ci lalu hôpital bàyyi ay milliards wala ay millions ci ginnaawam te pour mu guux ndox problème la bu munoon noyyi gu jaar yoon wala guux ndox wala tuur ndox normal jaral na ko joxe alalam jépp kon nag bépp xeetu wér-gu-yaram bu la yàlla defal xañ ko sa moroom loolu rek doy na ak cant ndax defoo li tax yàlla defal la ko sa moroom deful lu tax yàlla teg ko bàyyi la kon nag li nit ki war a sante yàlla bari na lool ngal la nañu wàññi jàmbati tey sant sunu borom ci xéwal yim ñu defal moo xam yi feeñ la wala yu nëbb la wassalaamu aleykum wa rahmatullah